man la Alhaji Omar Seck secrétaire national chargé des relations extérieures ak partenariat du fédération des nations de Sénégal bismillah arrahman arrahim alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah olof nak dafa wax ne ku wal mu tuddu deuk tay ji nak sunu tew fi ci plateau njaqare ak tit ak ñew fi joytu ba rew mi ak bitim rew ñepp xamne li ñu joytu dañ ko wara joytu motax ñu and ak suñu ndongo and ak suñu yaayu dara ñew fi tay ubbi téré yalla bi nga xamne amuñu luddul mom ñu ne nañu talal loxo yalla suñu borom ndax li nga xamne mom lañ ci wara def ben immeuble la bo xamne mat na fukki étage ak juroom ben banque islamique de développement moko financer ci njambaru président de la république son excellence monsieur Macky Sall loi 2015-11 mo jox ndigal assemblée nationale ñu woté fa ab loi yalla dogal 2015 loi bi jall ba loi bi jallé mbolém khalif généraux yi nekk ci biir réew mi doomu daara yi serigne daara yi julit ñi ñëpp ñi nga amul mbékté di ñaanal état bu sénégal ci li nga xamné def na ko muy waqfu haute autorité yoré ko diko géré ñu fass yéné modernisation bi politique état bi jël pour moderniser dara yi lepp lo xamni genn na ci immeuble bi muy alal ju bare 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 jo xamne dañ ko suxate dara yi ndax ciowal dara ak benk benk dara man fi joge malheureusement nak ñu dégg fon yi ci réseaux sociaux yi ak ci xibar yi né sunu mbokk maire Aliou Ndoy maire bu plateau néna dafa am blocage ndax projet bi da cey am lo xamne mom moko mom am lo xamne état moko mom ñun nak yaakar nañ ne président de la république son excellence monsieur Macky Sall partenaire daara di bayu daara limu jotté def barki dem jëm ñaaju ci daara yi jël waxfu buñ tollu 10 milliards ñepp contante ko don ko ñaanal yalla yaakar nañ ne président du setan waxfu bi di daan te 3 mois ci projet bi ak loi yi nga xamné banque islamique amna ko ñetti wër mo ci dess bu ñetti wër yi jexé té commencé wuñ exécuter projet bi banque islamique da fay retirer wu jël financement bi yobbu ko ci benen dëkk su boba nak dara ñak sénégal ñak réew mépp ñak président de la république son excellence monsieur Macky Sall ñun say mbokk doomu dara jëppi wuñ la tay jëppi wuñ la ëlëk am nañ ci yow yaakar ndax li nga wax barki dem jëm ñaajo dang ko def ak loi 2015 bi nga xamné ya wotelu assemblée ba état sénégal taxaw jox ko haute autorité pour ñu def ko waxfu muy suxa daara yi yaakar na né volonté bobu ak politique bobu nga am kenn mënu lako taxa delo gannaaw kon nak ñi ngi ñaan Aliou Ndoy xam nañ ni ab julit la doomu daara la na delu gannaaw ci décision bi nga xamné mom la nek ñu jox daara immeuble bi ñun nak doomu daara amuñu luddut suñu kaddu ak sun ñaan yalla yeen doomu daara yi nak yeen doomu daara yi toj lo wul leen saga wul leen wul leen won ken saga lo wul leen ken xasto wul leen jël leen sen kursi jël téré yalla bi di ñaan ci yalla sun borom liggéey islam bi nga xamné alcorane moko mom bu ko dara gal encore ku ko dara gal encore na alcorane dugg soxal ba nga tuup jéggulu tégg wat ci yoon hazza billahi tawfiq wassalamu alaykum yok no sunu yok yok no sunu yok am ngeen kay wax fi bien sûr dama ne loi la bo xamne ci penchum ndaw rew ñi ci kayit yep ci ci defo ci loi bek li firndel ne wax fu bi dara moko mom même président bi tay munu tu ci delu gannaaw loolu lepp amna légui nak ñi ngi ñaan son excellence monsieur Macky Sall président de la république mu taxaw freiné li ndax li kat buñ ko freiné wul du baax té réew mi jamm rek moma ci xaj assalamu alaykum da ngeen ñëwon pour jamm kamil ci biir école bi rek ñu dañu tay ngeen dugg ci biir waaw dañu ñëwon bu ñëwé ñu ubbil ñu site bi ñu dugg jang fi alcorane ñaan yalla suñu borom suñu xol mëna giif waye dañu ñëw fekk fi agent yo xamné maire bi mo leen fi yebal ñu né kenn joxu ñu ndigal pour ñu dugg té dayer sax maire mi ngi ñëw pour bolé ko lolu ñun nak ñëwuñu pour xex ñëwuñu pour jamarlo ak mom dañ né li comme loi la
té yaakar nañ suñu justice réew gëm nañ suñu assemblée nationale loi buñ fa woté état sénégal proposé ko dafa wara jall ñun lool rek la ndax ci réew mi lañ bok kon buñ fa wara def immeuble buñ tollu mu na rasuxa dara lu ëpp 10 milliards ñu def ko ci ñu nar ko perte mu dem ngir blocage entre maire plateau ak yu kenn xamul lool vraiment dañ koy ñaw dara moko mom dox no sunu yef aliou ndoy dox no sunu yef mousse doy dox no sunu yef dara moko mom dara moko mom alhamdulillah.